dama dajeeg benn xale bu jigéen xale baa nga taaru lool yànji lool coiffure ba ca bopp ba rafet ma ne ko soxna si yaa ngi mel ni panaal xanaa da nga jóge Sénégal mu ne ma déedéet salon sopp Serigne Babacar Sy moo fa jaar ak nday biey kon xale yi ñoo ko déggandoo ku ci bëgg a defar ba mu baax ba ku la xool la xoolaat la ràññee la adresse bi benn rekk la ci dax la Massira à côté de wën nii boo ñëwee di nga fa fekk gérante ba di nday beey di xale bu pare souriante accueillante wala nga contacter ñu ci suñu numéro bii salon sopp Serigne Babacar Sy mooy salon bii defar xale yi ba ñu mel ni panaal. spécial Ramadan chez Awa Dia da nga bëgg di ndogu mel ni yaa ngi sa biir kër Sénégal café Touba gi fii bisaab bi di dàq fee ñoom beurre Sénégal ñoom mayonnaise ak xeetu togg ndogu yu safi nag dawsil gaaw ndax taalibe Baay Ablaay Caw bi moom ku ko xam ne marchandise am du lambu adresse bi nag fenn rekk la ci dax la Massira 1 te soriwuñu dara kër Sëñ Touba gi wala nga contacter ñu ci sunu numéro bii di affiché ci suuf chez Awa Dia daal mooy Sénégal ci biir Maroc. muy exclusivité chez Niang transfert ndeke Niang yamul rek transfert d'argent waaye yónnee ay bagages Sénégal it moo ci gaaw képp ko am ay bagages yoo bëgg mu dem Sénégal na nga jokkoo ak ñun ci numéro yi di affiché ci écran bi te it yamuñu foofu képp ko am xaalis boo bëgg a wecceeku mu nekk dirham moo xam euro la moo xam CFA la na nga jokkoo ak Niang transfert na la ci defal njëg bu xéwalee Niang daal romb ko mooy romb sa njariñ ak Niang transfert gaaw na yomb na te wóor na. waaye góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg sàmp ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. acum ma def sama sombi bu baax nii def sama fromage def samay banaan ci sama meewu nido lii daal dëgg neexul. am kay dëgg kay neex na dañ naan nekk joma neexul nekk ci kër ne bàtt ne xat ne baxataw meer ne laaj ne ci kër gi nit ñi génn nga naan da ngay sombi da ngay nidoo lii gë ak gëm fii lay ne ci xol. ma jóg sàmb tey nga maa bàyyi dañoo nekk ci sëru Ramadan. duma la bàyyee lii moo xew lii di ci def yu baax di werd di julli di ñaan mais toog sa bàyyi loxoom. nit a ngi julli suba ba ngoon jot te gëmu ko. yow da ngaa yëgul li ma. yow bàyyi ma nii rek ma damaa mën ta woor. non c'est-à-dire nag da li ma xam te yëg ko da nga koo yëgul waaye toos xam na. wax ma ko. yow sa nijaay xoolal fa neex maa ko koy jàpp. waaye déggoo li ma la. ba nga ñëwee ci kër gi ba tey aw ma jàmm aw ma salaam. nit dama caa bëgg jom. sa bolok mu xool dama caa bëgg jom. nga mel ni nëpp kat. damaa bëgg nga rek ne sa yaram. soobi bi doo ci lekk. te dellu ci yàlla man ay nidoo ay nadoo yooyu yëpp dama cee nekkul. dama cee def nag banaana mu neex lool. waaye waaye banaana sax man sama xel. sombi ngéwal laa ko def. li nga sombi nii lii bu ko yóbbu ngéwal ah. xet gee la dugg de. lii bu ko yóbbu ngéwal. xet gee la dugg nga topp ma. bëgguma ci dara. xet gee la dugg nga topp ma. bëgguma sax na. waaye lii lu mu doon sombi jéegu mineur man jéegu mineur. waaye sama nijaay ba nit ñi tànn ñun ñu am jom mu ñëw ñu nàkk leen macha allah soxna da nga koy tànn bala nga woote sax. yow ba nga ñëwee ba tey maa la jël waaye yow dinaa la génneeg say valise. waaye dama ne yow Maroc ngay génn ci boppam. xaaral man ma romb. ñii doon danaa ci dégg banaana pomme ak yu sew yi dafa bëri yi ci nekk yëpp am garaat ñoom ci lim yëpp am garaat kii moom guddi damay man tey jii soor naa de jumaa ji laa jóge de waa kii du ma diw la waaye loo def fii lii de ay tegtal la fi leen ko fekk imbécile bi kon wóoroo fi leen ko fekk te fi leen koy baax ana sa umpaay de yow li ngay def bàyyi li ngay def laa la wax yow wóoroo kon donc man ñàkk ma yow imbécile bi wóoroo gannaaw du ñàkk ay ma tegtal la yaa gën a ñàkk ñoom ñëpp fekk fi laa koy baax waaye man maa ko def sax sama kër kenn tuuti fi toggati lii mooy waxi lan waaye toog fii man ñàkk ma jëm jaay sama nijaay yow xam nga weeru koor diglu ma weeru koor xam nga ku ci dog koor luñ ci wax sa tay ko ñetti weer yoo war a woo nee na damaa dog koor lii dog da ko def yow yaa ñàkk jëm nee na damaa dog de lii ak sa xonqaay bi di sa tamaate bàyyi yi ngay def fay dañ ma koo digal sama bàjjan nday kumba mbay moomat nit lii dañ ko war a def ci ko ndax xam nga rek ay ngëneel la man
ay ngëneel koor lekk ma jóg lii naa ko lekk diglu ma wax la lii naa ko lekk diglu ma wax la lii naa ko lekk man léegi li nga def nii lu ko raw yow bu ndogu li ñëwee yaa si ëppale sa doo woor doo def dara waaye nag say mbir naa ko seetaan say mbir dinaa ko seetaan waaye dem man yow ku ñàkk jom nga amul dara doo ko koor gi rek ci Maroc fii man samay tegtal laa yor samay tegtal la sama xarum jàpp ak yëpp tegtal lu ñu fi teg rek tegtal la waaw fii la Diop Samb